xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañu koy tàmbalee ci sûreté urbaine Major Kandji mi ngi en garde à vue moom mii nag daal ay accusation yu mag la ñu teg ci kawam moom mi nga xam ne muy yóbbu tur Alioune Kandji ñu gën koo xam ci turu Major Kandji jamono ji kon mi ngi ci loxoy élément yu sûreté urbaine ca commissariat central de Dakar journal enquête bi nag bi ma xam ne nag daal mu nga xam ne ni moom Major Kandji mi altine ñaari fan ci weeru juin bi ñu dëgmal moom mii daal ci lañ ko daal di woo bu 10 heures jotee waaye nag ginnaaw bi nga xam ne daal nay jot li nga xam ni moo di convocation bi dafa jël initiative daal di dem daar maanaam xaarul kon ba date bi ñu ko woo daar jot waaye dafa jël initiative rek dem ca sécurité urbaine ba nga xam ni fa lañ ko woowee ci alxames gii ginnaaw bi muy di jotee ci loolu nag ci lañ ko placé en garde à vue moom nag daal bi nga xam ne daan nañ koy woo maanaam daan nañ koy woo téléphone daan nay xam ne daal mbir mi ngi xew depuis 2018 mu nekk na ab période boo xam ne daal moom mii moo yoroon sécurité de la régie des chemins de fer ci moment boobu nag daal moom Major Kandji mii nag daal nee na dañ doon liquider li nga xam ne moo di ay site ca Mbàkke Daara ak Kaolack neen daal ba tey kon moom Major Kandji mii nag terrain yooyu nag daal dañ ko joxoon en li ñuy wax compensation de paiement maanaam daal kon daanaka dañ koo fayee woon neen nag daal état bi daf ko waroon def opération bu nekk nag daal mu daal di koy fay waaye nag ci loolu yi ci lañ ko ministre des finances moom moo ko joxoon yooyu lay mbir kon ba tey ab commerçant ki nga xam ne nag daal daf koo séddee woon ab terrain ca Kaolack neen nag daal moom mi da koo jaay ginnaaw ba lu toll ci 100 millions de francs CFA loolu yi mu daal déclenché kon ab plainte ca loolee nag daal ca mairie ba la ko daal di def ngir nag spéculation mu nekk nag première enquête boo xam ne dañ ko daal di classé woon sans suite maanaam daal mujjul woon fenn procureur Doudou Cissé Diouf moom moo defoon lu ni mel waaye nag ci ginnaaw ba daal Major Kandji mii nag daal dañoo daal di jëlaat li nga xam moo di boobu lépp dossier procureur bu bees bi nag daal li motivé loolu yi daal nay contesté li nga xam ne moo di validité de mandat d'arrêt bi nga xam dafa daté woon juillet 2024 mu jàpp nag daal ab anti-dati la boo xam ne nag daal moom mi ngi nii lépp loo xam ne ab infraction la ci boobu la mbir waaye nag daal moom mii nga xam ni daal nay am soxna waaye tamit daal di am lu toll ci juróom-ñeenti doom ñu ngi koy toppee nag ay mbir yu garaaw muy association des malfaiteurs escroquerie faux usage de faux division de fausses nouvelles outrage à magistrat et agent des forces publiques mu nekk nag ay infraction yoo xam ni loolu yi plusieurs articles de code pénal ñoom ñoo ko daal di wax muy article 137 195 197 238 239 255 ak 379 articles yooyu yëpp daan nay wax ci boobu la mbir ca Tambacounda ñoom yi nag ñoo nekk ci ab choc ginnaaw bi nga xamee ne daal ab agression bu métti moo am ñu daal di koy def ci ab mineur ab daraam bu métti moo am ca Tambacounda lundi brigade territoriale interpellé na T Camara ay atam toll ci 15 ans ñu jàpp nag daal moom mi dafa daal di poignardé ab xaritam bu yóbbu tur MA Traoré moom mi tamit am fukki at ak juróom ginnaaw nag bi nga xam ne daal dañoo jote ñoom ñaar ci ab maillot de football bu ñu doon xëccoo mbir nag daal mi ngi xew ci ginnaaw bi nga xam ne club boobee moo di Racine de Dialakoro ou Camara ñoom ñaar ñi nag daal nañu woon gérer woon équipement yooyu nag daal ginnaaw ba ñuy critiquer li nga xam ne moom lañ doon jëfandikoo yooyu lay mayo ab Traoré nag daal ginnaaw ba ay jàppante daal di fay am loolu yi daal di mujjee dégénéré ci ginnaaw confrontation nag bi am keneen ki nag daal dañ ko daal di jam paaka ci biir bi fa la jaaree daal di génn kanam ginnaaw intervention bu gaaw bi nga xam ne nag daal ñi nga xam ne kon daal nañ koy def victime bi daal di ko yóbbu ca urgence ci hôpital régional ba seen web nag li mu xam ne nag daal mooy agresseur bi nga xam ne nag jàpp nañ moo def li mais place nañ ko en garde à vue te dañ ko présenté procureur ngir tentative de meurtre maanaam daal kon ngir jéem a faat bakkan mu nekk nag ab épisode de violence bu doy waar loolu boo xam ne daal nay xew ci réewum Sénégal ca Koumpentoum collision mortelle moo fa daal di am maanaam ab daje bu metti entre ab camion ab taxi bagage mu nekk ab accident de circulation bu metti loolu daal di xew vendredi fanweeri fan ci weeru mai atum 2025 ca village bu Touba Zamzam ci commune de Ndam département de Koumpentoum loolu yi nekk ab drame boo xam nag dafa impliqué ab camion immatriculé AA 436 B Kuyu mu jugee woon nag ca Kédougou ak véhicule taxi bagage boo xam ne daal marque bi Boxer la mu am ab plaque AA 616 SK mu jugee woon fa nga xam ne moo di Kaolack soog bi nag daal nay tax benn nit daal ci ñàkk ba kanam waaye tamit am ñeneen ñaar nit yoo xam ne daañuy jëlee ay gaañu yu ndaw ginnaaw ba daan leen di jël daal leen évacuer ca district sanitaire bu Koumpentoum ngir nag ñu daal di jot seen ay premiers soins circonstances yi accident bi amee nag daal nekkul loo xam ne ba tey xam nañ ko waaye daal nañu tijji ab enquête ci boobu la mbir autorité compétent yi kon daal bëgg nañoo déterminer lan moo waral boobu lépp l'accident
ca immeuble ba daan woon ci Touba day ba fukki nit ak benn daal ci ñàkk seen bakkan lu doy waar moo fa daal di xewaat sapeur pompier ñoo fa ñëw fekk fa ab tànku nit boo xam ne nag daal ñoom ñi daan nañ koy récupérer ca ginnaaw ba kon xamle na ni ñu ngi recherché waat ndax amul yeneen nit yu fa ñàkk seen bakkan. MITA muy ministre bi yor wàllum dem gi dikk bi de transport terrestre et aérien moom mii nag daal ci tabaski yi ak Popenguine muy gàmm gi nga xam ni suñu mbokk chrétiens yi dañ koy def ñu ngi koy waajal ci wàllum transport bi bu baax a baax buy tabaski ak Popenguine ministre bi nga xam mooy wàllum infrastructure et des transports terrestres et aériens mi ngi intensifier préparation yi nga xam ñu ngi koy def ngir garantie déplacement boo xam ni bu am solo lay doon loolu nag daan na koy dooree ajjuma fanweeri fan ci weeru mi atum 2025 ministre bii di Yankuba Diémé daal daan nay déplacé dem ba Beaux Maraîchers bu Pikine ginnaaw daal évaluer situation ba fa am communiquer ak acteurs ya fa nekk muy chauffeurs yeeg transporteurs yeeg ñëpp rek ngir nag ñu daal jël ay mesures yu am solo ngir nag nit ñi daal di mën a voyager ci jàmm ñëw ci jàmm comme ni ko El Malick Ndiaye defee woon dinañ sax collaborer ak ñi nga xam ne nag ñoo di société nationale bii di Dakar dem dikk di DDD maanaam 3D ngir ñu organiser ay départ yu am solo loolu yi nag dinañ ko commencer à partir du 2 juin ay bus yu bari dinañ ko jël yooyu wàccee ko ci terrain bi ñu jël nit ñi ci gaar yi muy Beaux Maraîchers ci yeneen gaar yi fi nekk yëpp daal ca stade d'Arène Nationale et terrain HLM Rufisque yooyu mooy point de départ yooyu nag daal dinañ ko am kon daal di mën a jël nit ñi daal leen di yóbbu kon ñu mën a dem julli ji ñëwaat ci jàmm ci loolu yi bokk na ci décision yi ñu jël Mbour Thiadiaye autoroute ba fa nekk daal dina nekk gratuit lu amul fay ñeenti fan ci weeru juin ba fukki fan ci weeru juin maanaam loolu gratuit lay doon loolu yi nag daal ci waaj gi ñuy waajal tabaski geek yooyu bokk na ci li nga xam ni moom moo ko daal di waral waaye ba tey moom mi nga xam ne daal dañ koo takkal bracelet électronique moom mi nga xam ni mooy Samuel Sarr moom daan nay engagé nag beneen bataille moom mi nekkoon directeur général bu West Africa Energy waaye Samuel Sarr mi ne daal daan nay déposé ab intermédiaire de ses avocats ab requête boo xam ne nag daal dafa bëgg a am non-lieu total maanaam daal dafa bëgg kenn dootu ko toppeeti dara moom nag mi ngi ko bëgg ci site d'instruction bi te loolu Les Échos moo ko daal di xamle ci édition bi mu génnee samedi fanweeri fan ci weeru mai atum 2025 dialogue national bi ab tension daan nay am ci lébu yi ñoom ñi daal dañoo jàpp ni kenn boolewu leen ci mbir mi dañ leen exclure maanaam dañ leen ci génne communauté des lébu de Dakar daan nañuy wane seenu mer ci génne bi ñu leen génne ci dialogue national bi doon am mercredi 28 mai atum 2025 seenu absence ñëpp remarqué ko mu nekk nag ab événement boo xam ne daal indi na ay réaction yu bëree bëri rawatina seen leader yooyee jaraaf Ndooy maanaam jaraaf Youssou Ndoye de Wakaam daan nay kon wax daal loolu yi mu jàpp ab marginalisation la mu jàpp ne nag daal loolu yi dialogue bi amul dara lu tax ñu naan dialogue national la kon waaye nag daal moom mii nee na ñoom am na ñu leen métti lool ci boobu la mbir ñu ngi koy métti lu kon bu baax a baax. Waly Diouf Bodiang mi ngi wax ñi nga xam ñoo boycotté dialogue bi mu leen di woowe ay acteurs mineurs yoo xam daal dañu ridiculiser seen bopp rek moom mi nga xam ne moo di Waly Diouf Bodiang nekk directeur bu port autonome de Dakar loolu daal daa di xamle dialogue APR daal ñoom ñi daan nañuy meer ba fut ci dem gi fa Abdoulaye Seydou Sow demoon ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne bokk nañ ci ñoom ñu fa demoon Abdoulaye Seydou Sow nag li mu xamle leer na dana tàggu na Macky Sall waaye Macky tontu ko bâtiment ba daanu ca Touba am na soxna soo xam ni ñetti doomam ñoo ci faatoondoo mu nekk na mbir mu doy waar lool soxna soo si tijji nañ ko ab cagnotte ba 3 millions de francs CFA duggagul na fa mu nekk mbir mu doy waar ñuy ñaan saa borom jéggal leen te xaar leen aljana ba beneen yoon jërë ngeen jëf.